أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo dellu si waat ak yéen ci jotaay yi nga xam ni baaxoon nañ koo ànd ci dundu mag ñi ak seeni jaar-jaar rawatina mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba di ñaan yàlla suñu borom rek ci barkeb jëmm ji nga xam ne moom lañuy waaj a waxtaani ngir di fàttaliku ak dundam di fàttaliku ay jaar-jaaram di fàttaliku meloom waaye di fàttaliku ak njàmbaaram muy maam Cerno Ibrahima Faati ñuy ñaan ci barkeem di ñaan ci darajaam kenn ku ne xam na ne jamono jii nu toll ak jafe-jafe yi am ak tawat ji lëmbee àdduna bépp ak réew mi noo ngi ñaan ci barkeem suñu borom jële ko fi ci barkeb Serigne Touba barkeb maam Cerno mi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee ak dundam ak jaar-jaaram. maam Cerno nag xam ngeen ni buñ ko tuddee rek xel yépp dana delluwaat ci moom delluwaat itam ci bis bi nga xam ni moom lañu dëgmal te nga xam ni saabu weeru saxbaan masaana teru muy baraxlu fukki fan ak juróom ya doon bis boo xam ni njabootam gépp dañuy àndandoo dajaloo di ko fàttaliku ay meloom waaye di fàttaliku ak dundam waaye di fàttaliku ay jaar-jaaram. mu mel ni ren nag natt bii mu dajal te lëmbe àdduna bépp lëmbe réew mi ñu nekk muy Sénégal tax na ni nga xam ni la ko Cheikh Mahamadul Muntaxa sàkkoo woon ci mboolem bis yëpp noonu la ko ak njabootam amalee ci màggalu ren gi xamal mbooloom ak jullit yëpp ni coppeeku gi ci am mooy kenn ku ci nekk fa mu nekk rek fa la koy fàttalikoo ci jàng alxuraan ak xasida lum ca man yéene yool ba maam Cerno waaye nekkul bis boo xam ne dañ koy woote nañ ko daan woote Daarul Muxti ñëpp di fa dajee doon mbooloo ndax jamono ji laaju ko waxtu wi laaju ko. kon nag loolu ñu ci sant yàlla bu baax di sàkku itam yóbbal yi nga xam ne moom la ñu waaj a andi rek yàlla defal na ci ak digg ak topp ba fu fi waay mën a nekk itam nga mën caa jànge lu bari sa digganteeg maam Cerno waaye mën caa xamee lu bari sa digganteeg bokk gi ak melokaan yi sunu borom defoon ci moom muy waxtaan yoo xam ne itam ñu ngi sàkku mbokki taaliba yëpp di ko topp te di ko bàyyi xel incha allahu. su ko defee rek maam Cerno doon jëmm joo xam ni jëmm ju mat a waxtaane la jëmm joo xam ni itam yaakaar naa ni àdduna bépp duñ ko mas a fàtte waxtu wu nekk rek dees na ko fàttaliku ni ko asamaan yi ak suuf yi di ko fàttalikoo ngir ak njàmbaaram waaye ngir diggam ak Serigne Touba waaye ngir pëstéefam. mu mel ni kon dañuy wax la Serigne Moussa ko waxoon rek nga xam ni àdduna ndaka jekk gaa yu baax yi fi jaaroon yépp tey kenn ku ci nekk gis na fa àdduna mujj ak ñoom. kon li war rek mooy waxtu wu nekk ñuy feddali sunu gëm yàlla tey sant na ko sëñ Musaa Ka waxoon ni nan sant tey feddali sunu tawhidi ba'da salaatina alal wahidi te seetlu yoon nen ya ñëwoon ci duniya faxakadun lañ woon ku nekk wéy na te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya ka tax ba yàlla bind mboolem jaam ña teewul mu dem ñu naa wama muhammadu ila rasulun xad xalat lii lu mu doon duniyaa su doon kërug saxoo di yaale xayrul wara waa màkka dun ko jaale waaye la yóbbu ahmadul mbakkiyu dellu si yóbbu ahmadul mbakkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu ki léeri xaadimu këlay maqdoomu. kon loolu wane na ni la fi jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee fi Serigne Touba Xaadimul Mustafa yaakaar naa kon du fi bàyyi maam Cerno du fi bàyyi keneen. moo tax mu ni la yóbbu ahmadul makkiyu dellu si yóbbu ahmadul mbakkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu këlee di xaadimu këlee maqdoomu. yoo yële yaari xew wilee ko yatteel fa daara muxtin xew wilee di betteel ak yu ala sayidi Ibrahima ma jooy la suuf xibran awa tafhima. kon loolu wane na ni demu maam Cerno dem lu woon koo xam ni dem gu tiisoon la ci taalibe yi dem gu tiisoon la ci jamono ngir taxawaayam ak pëstéefam
ak njàmbaram diggam ak Serigne Touba. tomb bi ñuy jëkk a waxtaane mooy ak gane addunaam ak ay ñaari waajuram. xam ngeen ni képp ku baax ku fi mas a jaar ci mboolem ñi sunu borom tànn ci gaa yu baax yi, la yàlla njëkk a jëflante yow mooy dalay tànnal askan bu baax bu kenn du am lu mu cay xebet ak lu mu ca mën a wax. ndax dañoo gis ni doomu aadama ñaare su ay mbokkam baaxee dana waral ñu séentu ci moom ak baax. mu mel ni looloo waral sayyidatuna Maryama ba ko ay mbokkam di yedd ngir defe ni dafa mooy yàlla, lañ ko wax mooy sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan. maa kaana abooka imra'a sawin wa maa kaana ko ummuki baqiyan. waaye askan wu bon itam dana waral kenn du ca séentu doom yu baax. mu mel ni looloo waral yonente yàlla Noox ba muy wax suñu borom naa ko innaka in tasrahum yulidu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaran. suuf si boo fi bàyyee yéefar yi danañ réeral sa jaam ñi te duñ fi jur lu dul ay doom yu saay-saay rek. kon baaxi mbokku dana waral nga am ci seen barke lu la sa jëf mayul. te loolu boo xoolee ñaari xale yi jirim yooye baax gu seen baay wala seen maam baaxoon dafa mel ni loola rek a xiir Xodar mu yëkkati sàkket wa bañ gis wurus wañ leen fa bàyyi loon. wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga asudahuma wa yastaxriya kanzahuma rahmatan min rabbika. kon baaxi mbokk dana waral fu sa jëf mënta yegg baax gu say bokk baax tax ñu yeggal la fa ci kaw boo góorgóorloo. wallazina amanu wattabaatuhum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. maam Cerno Ibrahima Faati nag yàlla da ko tànnal ñaari askan yi gën a ràññeeku ci réew mi te mooy askanu Mbàkke ak Maam Maaram ak askanu Kokki. askanu Mbàkke ñi ngi soxi ko ci Maam Maaram te kenn ku ne xam na ni diggante Maam Maaram ak Kokki mbooleem borom xam-xam yi ci réew mi ak wali yu bari yooyu dégg ci ñaari néeg yooyu lañu soqi ko. kon yàlla tànnal na ko ñaari askan yi gën a ràññeeku ci réew mi. maam Cerno mi ngi gane àdduna yoorub alxames du fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu atum 1862 ca dëkk ba ñuy wax Poroxaan te mooy fa Soxna Jaara tëdd. waaye nag bis boobee dafa dajeek ay waajuram war a toxoo Poroxaan. loolaa tax bisub ngénte la muy bisub tudd ba Njaaba Konda lañ ko tuddee. loolu moo waral ñu bari defe ni fa la ganee àdduna waaye Poroxaan la maam Cerno ganee àdduna fekk waajuram waaj ngir war a toxu bisub tudd ba nag tolloog ñu àgg Njaaba Konda fa lañ ko tuddee. at moomu ci la maam Bamba Sall mi nga xam ne moom lañ tuddee Serigne Touba at moomu ci la nelaw. naka noonu itam maam Balla Aysa at moomu ci la faatu muy 1862. maam Cerno waajuram bu góor mooy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali maam Balla Aysa maam Maharam. bu dee waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa moom ñanga Isa moom Madu Faa Xujja moom Matar Demba moom Samba Ayib moom Hayib moom Maar moom ma jenn moom Demba ma jóge woon Waalo. kon ñooñu ñooy bokki maam Cerno meññ ay waajuram. Soxna Faati Isa ñii la bokkal baay mooy Moodu Aminta Samba Aminta Balla Soxna ak Muudu Maam ak Samba Saasum ak Moor Xëri ak Mayib ak Muudu Marem ak ku ñuy wax Pend Buyo ak ku ñuy wax Xëri Maam ak ku ñuy wax Marem ak ku ñuy wax Ndaag. ñooñu ñoo Soxna Faati Isa ñoo bokk baay. bu dee ñim bokkal ci wàllu ndey ñi nga xam ne ñoom la Soxna Faati Isa bokkal ni waajur bu jigéen Soxna Aminta Ñang ak Ndumbe Xëri. Soxna Aminta Ñang moo jur Moxtaar Samba ak Faati Samba. Moxtaar Samba moo jur Serigne Amidou Diop. Faati Samba moo jur
soxna Asta Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul. Ndumbe Xari moo jur Madun Penda Jóob. bu dee maam Cerno moom kenn la bokkal ndey ak baay ci góor muy Sëriñ Moodu Faati, moom nag bàyyiwu fi doom, waaye moom la maam Cerno bokkal ndey ak baay. ñaarit la bokkal ndey muy wayjur wu jigéen, maanaam sëñ Moodu Faati moom maam Cerno ñoo bokk ndey ak baay, waaye moom dafa bàyyiwul doom. bu dee ci ay ñi mbokkal ndey ak baay ci wàllu jigéen, soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Binta Mbàkke ñooñu itam ñoo maam Cerno ñoo bokk ndey ak baay. soxna Aminta Mbàkke moom lañ joxoon Sëriñ Dam Abdourahman Lo mu am ca soxna Busa Lo, soxna Faati Lo, soxna Marema Lo, soxna Roqaya Lo, soxna Asu Lo, soxna Xari Lo, soxna Aminta Lo. soxna Aminta Lo moomu moo jur Sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariama. soxna Asu Lo moo jur soxna Mbenn Fallu. soxna Faati Isa itam waajuram wu jigéen mi ngi tudd Absa Loobe, kon kooku mooy maami maam Cerno ju jigéen, ndax moo jur waajur wu jigéen. soxna Absa Loobe di doomi Ahmadu soxna Busa mu maam Maaram. ñu gis ne kon maam Cerno bokk na ak Serigne Touba ci wetu ndey, wëlbati ko bokk ak Serigne Touba ci wetu baay. moom maam Cerno nag Serigne buñ naan Cerno Ibrahima Saw moom la ko waajuram wu tuddee, maanaam moom la ko Maam Mor Anta Sali tudde, ndax Cerno Ibrahima Saw moom dafa doonoon wóllëreew Maam Mor Anta Sali, moo tax bi maam Cerno ganee àdduna mu tudde ko ko. maam Ahmadu soxna Buso moom mi ma waxoon léegi nga xam ne mooy maamam ci wetu ndey, tey maami Sëriñ Tuubaa itam ci wetu ndey, da doon jëmm joo xam ne wax nañ ni ragal yàlla gi àggoon na ci su masaana dégg ak noddu léeg-léeg day daw ba ay yéeram xottiku ngir ragal yàlla gu nekkoon ci moom. Ahmadu soxna Buso moomu waajuram mooy maam ma aram. maam ma aram wax nañu gërëmoon na ko lool ngir aw meloom ak jikkoom ju rafet, te mooy maami maam Cerno di maami Sëriñ Tuubaa. nee nañu bi mu ganee àdduna moom maam Cerno, Sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa wax Sëriñ Tuubaa ni ko yow de yëgal ne sa ñaan nga nangu na, sa ñaan nga nangu na, maanaam am nga ku la mën a jàppale ci sa liggéey bii nga fas yéene liggéeyal yàlla sa borom ak yonent alayhi salaatu wasalaam. wax nañ ni booba Sëriñ Tuubaa mi ngi yor ab kaamil di jàng alxuraan ba toll ci wa aqi Haaroon huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu mahi riddan yusaddix nii ba aaya ba jeex. nga xam ne ba mu ko defee rek Sëriñ Tuubaa dafa daal di jóg bindal ko as-sab'atul munjiyaat. wax nañ ni bis boobee moo tolloog ba Maba Jaxu Ba di toj ba waskutu keroog. nee nañu foofee la ñu toll di dégg soxi fital ya. wax nañ ni sax looloo waral maam Cerno bëgg fital ba fii mu ne boo demee Daarul Muxti mu doon aada ju fa siiw fa Daarul Muxti, waaye loolu mooy sabab bi. kon loolu lañ doon andi ci aw askanam moom maam Cerno. xam naa ñu taxawlu foofu rek, incha allahu yeneen jotaay yii di ñëw dinañ ànd ak yéen ci aw meloom, jàppee ko noonu ba keroog fu jotaay bi mën a yem incha allahu. ñaan suñu borom mu defal nu ci ak digg ak topp te defal nu ci tawfeexu sëriñ bi. seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo ko àndoon ak yéen. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.